juste rek damay wax ak ki nga xam ne maanaam mooy sunu benn sœur Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye damaa gis ay vidéo yu ma envoyé biñ ma ko envoyé ña ma ko war a yëgal naa leen ko ñi si war a jot nañ ci waaye li ma xam ba xam ko daal mooy ki nga xam ne maanaam mooy président Ousmane Sonko dafa am jot a dund mu jot a dund lu méttee te bëgguma see ñëwaat bëgguma revenir si ay fait waaye dama lay wax rek ñi nga jigéen boo xam ne dafa bëgg dara ëllëg wala amee njaboot day oytu ñaar day oytu fen ak bëgg ku ko fenle fen mooy lu toll ni kilifa nga toog naan ko woona ma naam sax bu nekkoon dëgg sax wala mën a yem seen diggante. Ousmane Sonko daal dinay woo kii di Mame Ndiaye Savon nekk tiktokeuse bu siiw nag fii ci Sénégal li ko waral bokk na ci da ko doon masawu rek ñeel tiis bi nga xam ne am na ko muy génnum àdduna maamam bu jigéen. Mame Ndiaye Savon moo yëkkati kàddu yooye di ko xamle ni Ousmane Sonko woo na ko di ko jaale loole itam mu nekk lu am solo mu nekk itam lu mu rafetlu ci diggante nit ak moroomam waaye itam ci diggante jullit rek ak nawleem. dañuy àddu ci kàddu yi nga xam ni Waly Diouf Bodiang yëkkati na ko di tontu Aïssata Tall Sall ginnaaw rek bi mu àddoo nag jëm ci wàllu loi d'amnistie bi ndaje bi ñu amoon ñoom ñi nga xam ne ay député lañu bokk ci takku wàllu ci aljuma ji. Aïssata Tall Sall joxe woon xalaatam kon jëm ci wàllu rek justice ñeel kon wàllu amnistie bi mu mel ni haute cour justice nag fi mu nekk ni li nu mel mu ni mënu ko rek régler mënu ko itam rek daal di wax loole la yëkk ci ay kàddu mu mel ni Waly Diouf itam la mu ko tontu bokk na ci mu ni du moom moo leen di wax rek lan la ñuy def du moom itam moo leen di fàttali li nga xam ni moom mooy seen responsabilité ndax mu ne Aïssata Tall Sall ca la mu bokkoon mooy jëm ci politique boo xam ne lu leen neex lañ doon def lu leen neex itam la ñu doon amalee mbir mi rawatina nag ki nga xam ni moo ko jiite woon di Macky Sall. Aïssata Tall Sall moom muy kon bokkoon na ci politique boo xam ne tey jii mën nañu wax ni lu leen neex lañ ko defee woon dañoo gumba woon tëxlu ba nag tey jii lépp kon day këpp ci seen kaw.